rahim mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ci nuyoo bi gën a tedd ci lislaam muy alaa wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ku nekk ñu ngi lay nuyu ci tur ak sa sant di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxol borom kër gi mu jàllaleel ñu ko ci waa kër gi di jëlaat nuyoo bi di ko teg ci loxol jëwriñ mu jàllaleel ñu képp ku bokk ci membre daara bi tey nag ñu ñëwoon fi ngir am ak yéen benn waxtaan bi nag day dox ci tawakkalu alallah nag mooy wàkkeeru ci yàlla ñu amaam Sayda Fanta Mbaye mu ñëwoon ngir wax ñu lan mooy wàkkeelu ci yàlla ñu dalal ko nag mu nekk thème bu am solo mu war a waxtaan ci ñun kon mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen xerawlu bu baax ngir déglu loolu Sayda Fanta di wax Sayda Fanta mi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ñoo ngi nuyu képp koo xam ne ci teew na ci daara bi di jiital nuyoo bi di ko jox waa kër gi waaye tamit di jiital nuyoo daara bi ci raisu daayira di Oustaz Mouhamed Bachir Lo comme ni ko Mame Diarra waxee rek am na benn thème bu am solo ñu koy wax at-tawakkul ala Allahi te moo di wakkilu ci yàlla thème bi nag dafa nekk thème boo xam bokk na ci thème yu gën a am solo ñu war see bàyyi xel te suñu seetloo jamono ji gis nañ ne suñu gën a dellu ginnaaw ci la bokk defe naa ne kon suñu dégluwee bu baax dinañ dégg thème bi li nga xam ne moom la ñuy jàngal at-tawakkul ala Allahi nag suñ ko waxee li nga xam ne moom la ci langue arabe jublu mooy al i'timaadu ala shay'in mooy sukkandiku ci dara nag suñ ko dee misaal ci lu jege rek pour ñu gën a mën a comprendre sama wax comme ça yow tey jii benn silmaxa bu yor bantam boobu mu yor di ci sukkandiku nga xam ne bant bi moo koy junjur di ko wax yow yaa ngi daan wala yaa ngi fàdd xeer wala dara loolu noonu la langue arabe jàppee li nga xam ne mooy tawakkul ala Allah suñu ñëwee ci istilaax bi nag mooy li nga xam ne borom xam-xam yi moom lañ jàppee li nga xam ne wakkilu ci yàlla ñoom nag wax nañ ci lu bari waaye bi ñu seetantalee wax bi yëpp daanaka yëpp benn la moo tax biñ ci jëlee saxaaba bu ci mel ne ku ñuy wax Ibnu Abbas radiyallahu anhu at-tawakkulu huwa thiqat moom mi wax ne at-tawakkulu huwa thiqatu billahi wa sidqu tawakkuli an tathiqa fillahi wa fi ma inda allahi moom nee na wakkilu ci yàlla mooy nga jox ko confiance waaye tamit nga dëggal ni wakkilu nga ci moom te jox nga ko confiance mbokk yi suñ taxawee ci dëggal boobu mooy nga gëm ne lépp loo xam ne dal na la bu neexee nga gëm ne yàlla la waaye tamit lépp loo xam ne dal na la bu naqaree na nga gëm ne yàlla la boo xëyee feebar na nga xam ne yàlla moo la ko teg waaye boo xëyee tamit yàlla xéewala la dara na nga gëm ne moom la nga sant ko même tamit su la lu metti dalee nga sant ko tamit xam ne moom ci moom nga wakkilu nit nag dara nag soo wakkiloo ci moom danga kaa war a bàyyi sa lépp kon soo wakkiloo ci yàlla lépp loo xam ne dal na la rek na nga gëm ne moom la waaye nag mbokk yi jamono ji nii li nga xam ne gis nañ ko ci suñu jamono ji doon na loo xam ne lu wuute la ak misaal yi nga xam ne wane naa ko fii nii parce que nit day feebar sax yaakaar ne moroomu nitam moo ko teg mu xëy suba feebar mu ne moom la de moom moo ko teg rawatina sax suñu jamono ji léegi nii sax la gën a ñaawati lu la dal lu ndaw rek bopp bu metti sax soo xëyoon mu dal nga ni moom la te fekk na loolu noonu sax mën naa andi li nga xam ne mooy ñàkk a wakkilu wala ñàkk a dëggal wakkilu gi nga wakkilu ci yàlla
suñu ñëwaatee si beneen borom xam-xam bu ñuy wax Hafiz ibnu Rajab radiyallahu anhu moom muy wax wala yakunu almu'minu mutawakkilan ala allahi haqiqatu tawakkuli illa bi thiqati tammati billahi wa husni zanni bihi wa taslimu amrihi ila allah. Hafiz ibnu Rajab moom dafa wax ne wala yakunu du nekk almu'minu si jullit bi mutawakkilan muy wakkilu ala allahi si yàlla haqiqatu tawakkuli dëgg-dëgg wakkilu illa bi thiqati tammati billahi lu dul ne dafa jox yàlla confiance bu mat sëkk. nee na nit ki daal dëgg-dëgg wakiiloo du mën a mat lu dul ne dafa jox yàlla confiance bu mat sëkk. parce que yow mënoon ni dangaa wéeru si kii te joxoo ko confiance bi nga xam ne wane na ni yow dangaa wakiilu si dangaa wéeru si moom. waaye doo yem si loolu danga si boole tamit rafet njortu nga xam ne lépp lu la dal rek comme niñ ko waxee woon na nga gëm ne yàlla la. nga bañ koo teg si daru nit lépp lu la dal bu neexee nang si sant yàlla bu naqaree tamit nga sant si yàlla te xam ne si moom nga wakiil. waaye tamit nga jël sa mbir yëpp nga jébbal ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala ndax kat yàlla suñu borom mooy wax si xisi wa yaa qawmi mu naan wa ufawwidu amri ila allah mooy maanaam mbir yëpp daal dañ ko war a jël wekku ko ki nga xam ne mooy yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala wala bañ kaa wekk si keneen koo xam ne yàlla moo ko bind. si noonu yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax si suuratu Yunus mu naan in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. mu ne bu fekkente ni gëm yàlla bi ngeen ni woote woo ak jullite gi ngeen ni woote woo dëgg la si yéen kon wakiilu leen si yàlla. waaye di delluwaat tamit di waxaat si suuratu Ali Imran mu naan mu wax ak foofu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu naan ko fa iza azamta fa tawakkal ala allah ndax kat inna allaha yuhibbul mutawakkilin. mu ne ko yow Muhammad soo sooboo si yoon ba jëm si boo sooboo si dara maanaam ba jëm si pour dem si na nga wakkilu si yàlla ndax kat yàlla dafa bëgg way wakkilu yi. kon nit ki lépp loo xam ne jug na pour jëm si rek war naa wakkilu si yàlla ndax kat yàlla dafa bëgg koo xam ne day wakkilu. loolu nag suñ fi toogee di wax ay dalil yi nga xam ne yàlla suñu borom andi na ko pour wax wakiilu lu am solo la duñ fi mës a jugee dañ fiy toog rek di ko wax ndax bari na torop si alxuraan waaye yii rek lañ jot a génne pour leeral wakiilu yàlla ban solo la am. suñu ñëwee si sunna si Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngi wax benn xadis ñu jëlee ko si Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam law annakum tatawakkaluuna ala allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khamasan wa taruhu batanan. mu ne bu fekkente ni da ngeen wakkilu si yàlla dëgg wakkilu kon de yàlla suñu borom dina leen wërsëgal comme ni muy wërsëgalee picc yi. soxna Maam Jaara doomu laaj yàlla nan lay wërsëgalee picc yi. Seyda Fanta naka la yàlla di wërsëgalee picc yi kay yàlla mi ngi leen wërsëgalee picc mi nga xam ne dafa xëy nekk si kiiwam tàggam nga xam ne dina doon koo xam ne ku xiif lay doon waaye bu génnee si tàgg bi pour dem uti lu mu lekk wakiilu bi muy génn di dem dina doon koo xam ne day wakiilu si yàlla ba nga xam ne si ni buy ñëwaat yàlla dina doon koo xam ne ku feesal biiram lay doon. picc moomu kon wakiilu gu mu wakiilu si yàlla yàlla wërsëgalee na ko kon nee na képp koo xam ne maanaam wakiilu nga dëgg wakiilu kon yàlla dina la wërsëgal comme nu mu wërsëgalee picc yi nii kon wakiilu am na lu am solo. si noonu tamit ku ñuy wax imaamu Shafii radiyallahu anhu moom tamit mu ngi wax ay bayitam di si wax si wakiilu mu ne tawakkaltu rizqi ala allahi xaaliqi wa ayqantu anna allaha la shakka raziqi wa ma yaku min rizqi fa laysa yafutuni walaw kaana fi qaa'i al-bihaari al-awaamiqi. imaam Shafii dafa wax mu ne tawakkaltu maa ngi wakkiilu ala allahi si yàlla mi nga xam ne xaaliqi moo ma bind fi rizqi sama wërsëg waaye wa ayqantu te wóor na ma ne gëm naa ne anna allaha naka yàlla moomu laa shakka du dañ mukk raziqi di ma wërsëgal wama li nga xam ne yëpp nekk na
min rizqi sama wërsëg fa laysa yafuutuni duma mës a rëcc walaw kaana fi qaa'il bihaar al-aamiq donte sax dafa nekk si géej bi gën a xóot Imam Shafii nee na moom de wërsëgam yëpp wakiilu loo ko si yàlla mi nga xam ne moo ko bind te gëm na ne yàlla moo mu bind ko mu wakiilu si moom du ko xañ wërsëgam waaye tamit li nga xam ne moo nekk wërsëgam du ko mës a rëcc bu fekkonte ni sax ni maanaam wërsëg boobu dafa nekk si géej bi nga xam ne moo gën a xóot si àdduna parce que fii nii suñ seetluwee yow bi ngay xëyee seen kër nit ki maanaam masalan jigéen bi nga xam ne xëy na si këram di dem marché est-ce que xamoon na ne buy dem marché bu demee marché dina fa amee jën xamu ko de te tamit jën yi bari na toorab géej bi xóot na toorab moo li ko génnee si géej bi bari na mais tamit client yi nga xam ne jëndee nañ ko si géej bi pour jaaywaat ko bari nañ foofu ba tey sa wërsëg bi mooy foofu de nit yi dem marché pour jëndi jën boobu pour jëndi jën tamit bari nañ si marché bi waaye sa jën bi kenn jënd ko mais bi nga demee est-ce que yow xamoon nga ne di nga am jën te bi nga demee yàlla wërsëgal na la nga fekk fa jën bi nga xam ne moom la wërsëgaloon te moom nga jënd loolu noonu na nekk na bu fekkoonte ni yow da ngaa nekkoon si sa kër rek toog fa te jénnoo pour dem marché pour nduggi yàlla mën na laa sa wërsëg boobu mën nga ko faa bañ a fekk kon sabab lu si la bokk suñu ñëwee tamit su suñu deuxième poñ bi moom lu muy wax fii nee na mbokk yi maanaam li nga xam ne si ni mooy sabablu moom mooy mottal li nga xam ne wakiilu si yàlla maanaam sabablu si yàlla day mottali wakiilu si yàlla nakat comme li ma wax sànq nii bu fekkonte ni jën boobu noonu demoo si wala bu fekkoon ñu jël exemple si picc bi bu fekkonte ni picc bii nii xëy ba mu xëyee dafa toog rek si kaafam bi mu ne man ne wakiilu naa si yàlla est-ce que yàlla dina ko jox loo xam ne fii feesalee na ko biiram ba mu ñibbi si déedéet du ko fa fekk de waaye jën bu mu jën boole ko wakiilu sabablu bu mu boole wakiilu pour dem uti loolu noonu moo tax yàlla bi muy ñëwaat mu andiwaale ak jën bu fees ndax loolu noonu li koy firnde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax si benn xadis mu naan tawakkalu wala tawaakalu mu ne wakiilu leen waaye bu leen yàccaaral te yàlla suñu borom subhanahu wa taala tamit am na mi ngi si wax si ñàkk maanaam wakiilu rek toog yàccaaral loolu noonu amul sens parce que yàlla mi ngi wax naan wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiyya keroog bi nga xam ne mooy sayyidatuna Maryama alayha salaam tollu na si fu mu war a wasine yàlla suñu borom wax ko ni ko yow Maryam yëngalal dattu garab bi dina am lu si wad tàndarma dina si waddee bu nooy nga lekk ko xool leen mbokk yi xool leen ëmb lu mu mettee si nuñ ko mën a waxee wasin ñëw ne ko dannuma léegi yàlla suñu borom su ko neexoon du ko wax ne ko Maryama amal doom mu am xanaa di yàlla suñu borom moo wax ne iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun su ko neexoon du ko wax Maryama amal doom mu am waaye defu ko de pour lan bañ Maryama am doom suñu yomb yàccaaral rek am doom noonu day yomb waaye yàlla lim ko def loo noonu loolu day wane ne yàlla bëggul li nga xam ne mooy yàccaare ba tey yàlla mi ngi wax si alquran mu naan yaa ayyuhal ladina amanu xudu xizrakum yàlla mi ngi naan yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm soo leen dem si xare jël leen seeni ngànnaay moo ne yàlla su ko neexoon ñi nga xam ne dañuy dem si xare dañuy yegg ñu ne xare bi na tàmbali rek ñu gañe de mais bañ ñu doon ñoo xam ne day yomb si ñoom nga xam ne dañuy dem ñu gañe rek mu yomb loolu tax na yàlla di leen jëloo seen ngànnaay ba nga xam ne suñ demee sax dinañ xeex ba gis fa lu métti wala ñu gis fa lu neex ba keroog ñuy gañe wala ñu gañe leen ba tey yàlla suñu borom mi ngi wax si nit pour bañ rek nit ne dama wakilu si yàlla rek waaye boole ko ak yàccaara mu wax si
هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه yàlla mu ngi naan moom ne yàlla suñu borom moom dañoo defal li nga xam ne mooy xéewal fii si àdduna waaye nañu wuti leen ko su ko neexoon dañu koy defal tegal ñu ko fii suñ ko bëggee rek jël ko mais deful noonu dañu ko defal fii ba pare pour ñun ñu dem uti ko pour bañ la ñun ñu yàccaara waaye mbokk yi nag li nga xam ne si ne mooy maanaam mooy melu nit mooy melu wakilu si yàlla am na ñetti façon mbokk yi suñ ko leeralee si biir nag wakilu si yàlla benn bi ñaar yi baaxuñu mais benn bi moom moo baax bi si njëkk nag mooy ñi nga xam ne si ni ñoom dañoo almuriduna an al asbab al kulliyati humul mu'taduna ala Allah min ghayr al akhdh bil asbab wa hadha al nahj wa hadha al nahj madmum an al salaf ñi nga xam ne si ni ñoom dañoo wakilu si yàlla kaase jël seen jëmm yëpp teg ko si yàlla ñoom duñu sabablu duñu dem def dara ñoom daal dañuy koy rek toog man de tey moom sama añ bi moom sama dépense añ bi wekk naa ko si yàlla te yow jénoo uti xëy loolu noonu baaxul nit soo xëyee même soo amul sax na nga sabablu nga génn ne man kat xëy naa awma lu ma dépense oo xaaral ma xëy génn xool ba xam dinaa am xëy deuxième bi mooy ñi nga xam ne moom dañoo yaakaar ne ñoom daal lépp lu ñu am rek seen jàmbaar wala seen muus wala seen xereñte moo leen ko may te alors que sax mun naa am ne loolu noonu du loolu te li ko waral mooy lan ñàkk wakilu si yàlla gi nga xam ne ñàkk nañ ko wakilu si yàlla te loolu noonu tamit baaxul bi si topp di troisième te ñu ne moom moo baax mooy ki nga xam ne dafa boole mooy sukkandiku si yàlla suñu borom subhanahu wa taala boole ko ak li ñuy wax sabablu ndax kat bu fekkente ni yow yaa ngi sabablu boole ko di wakilu si yàlla suñu borom bi yàlla mën na laa gën a yombale li nga xam ne moom nga doon ut loolu tamit dina doon loo xam ne si ni yow maam doo ñee kenn loolu noonu lu baax la waaye tamit ki nga xam ne dafa boole wakilu ak sabablu yéen njëriñ lay jëlee si lii mooy suñu troisième point bu daanee yéen njëriñ la si jëlee nag mooy fii nii balaa ka sax muy dem fi nga xam ne mooy alaxira fii nii si àdduna dina am li nga xam ne mooy xol bu tey xol bu neex waaye tamit xani ul ayshi mooy dund gu sell daal dund gu tey nga xam ne lu nit am rek moom lu mu am rek yaakaar na ne daal ëppale na ñëpp sax donte sax lu ndaw la mais dina yaakaar ne daal am na lu kaawe sax naka waa du ñee kenn daal parce que loolu am na yu ñuy yàgg a dégg ñu naan alqanaatu kanzun laa yufnaa ñu naan doylukat koo fofoo la boo xam ne du jeex kon ki nga xam ne si ni moom doyloo na yàlla wakiloo yàlla kooku noonu maanaam moom daal du ñee kenn daal ak salaamatul qalbi ki nga xam ne tamit moom xolam day sell ki nga xam ne dafa boole wakilu lépp lu mu am rek mu defee ne yàlla la bu ñàkkee tamit mu gëm ne yàlla la moom day am xol bu sell maanaam du iñaanee kenn waaye jamono jii nii da ngay gis nit ki am lii après nga ne lii de man maa ko waroon a am wala yow nit kii yow bi nga xëy yow nga nekkoon koo xam ne ko amoon nga yàlla jékki saay ñàkkal la comme ni ñu ko mën a waxee amal sa morom nga ne moom de moo ma yóbbu si sëriñ liggéey mi wala nangam ak nangam te fekk na sax du loolu moom doylu gu mu doylu rek ndax kat yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala moom mi ngi wax si alquran mu naan wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh moom nee na ki nga xam ne dafa wakkilu si yàlla dalay jàppal boppam ki nga xam ne moom dafa wakkilu si yàlla daal gëm ne lépp lu mu am yàlla moo ko jox lu mu ñàkk yàlla moo ko xañ kooku noonu daal yàlla da koy jàppal boppam tey ko boppam waaye tamit yàlla bi waxaa si alquran mu naan wallazina amanu wa amilu salihati lanubawwi'annahum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha al-anhar خالدين
نعم أجر العاملين الذين صبروا على ربهم يتوكلون yàlla suñu borom mi ngi wax ñi nga xam ne seeni ñoom dañuy jëf lu dañoo gëm yàlla ba pare boole ko di jëf lu baax ak ñi nga xam ne dañuy muñ wakkilu si yàlla yàlla dina leen fay aljana bu neex bu dal bu tey daal kon mbokk yi li nga xam ne mooy wakkilu si yàlla am na solo torop war nañ see bàyyi xel bu baax te suñu seetloo jamono bii nii delloo nañ ko ginnaaw waaye nag suñu synthétiser suñu wax bi yëpp li nga xam ne mooy wakkilu si yàlla ak sabablu ñaar yooyu ñoo mën a ànd benn mënul dem bàyyi sa morom te ñoom ñaar bis boo ko defee boo boolee wakkilu si yàlla loolu noonu dafa nekk li nga xam ne mooy saatu bi nga xam ne day maanaam sabablu dafa nekk saatu boo xam ne si ni day wér a wakkilu si yàlla te ñoom ñaar daanaka mooy yi nga xam ne ñoom ñoo mën a ànd kon buñ bàyyee bi bàyyi nañ même bu bàyyee bi tamit daanaka yàqu na lañ mën a wax si noonu tamit imam Shafii mu ngi wax tamit muy waxaat mu naan wa rizquka laysa yunqisuhu ta'anni wa laysa yuzidu fi rizqi al-anaa'u imam Shafii nee na wa rizquka sa wërsëg laysa nekk yunqisuhu di ko wàññi ak ta'anni dal nee na sa wërsëg dal wàññiwu ko waaye tamit ñàkk ak forox yi yokk ko maanaam daal lu mën a jàngale fii maanaam daal loo koy gën a def rek sa wërsëg di la gën a jeges waaye du la ko xañ dal lu mu la may rek du la ko xañ waaye tamit forox yi lu mu la xañul tamit du la ko may bu ñu boolewee wax ji yépp nag wax ji buñ ko déglu rek di ko bàyyi tamit nañ ko déglu ba pare jëfee ko tamit ndax kat wakkilu si yàlla lu am solo la waaye tamit kii nii sabab lu tamit lu am solo la xam naa dañuy daal di wàccee fii suñu kàddu rek xam ne lépp loo xam ne jub na fii rek ñu xam ne ngir jëmmi yàlla suñu borom bi la subhanahu wa taala waaye lépp loo xam ne tamit manqué na fii nii ñu xam ne nit la ak matade parce que nee na al insaanu mi ngi jógee ci fan nasiya mooy lan waaw kon nit mënul ñàkk a fàtte loolu laa amoon lu ma ci wax kon dañuy daal di wàccee fii suñu kàddu rek di santaat mbooloo mi di leen gërëm te di leen jéggalu tamit wax wassalaamu aleykum wa rahmatullah masha Allah Sayda Fanta leeral yi am na solo lool ñun nag dañuy daal di tënk liñ daal di wax suñu sukkandikoo ci waxi am Hafiz Ibnu Rajab ci wax jooju buñ ci sukkandikoo moom nee na tawakkalu ala Allah nag li nga ko jàppee mooy nga gëm ko ci sa xol danga koy gëm ci sa xol nga daal koy dëggal nga daal dangay jàpp ni lépp loo am muy lu baax wala muy doon li lay lor fii ci àdduna wala fii ci àllaaxira nga jàpp ni yàlla la bul ko jàppee keneen ndax suñu mbokk yi toog dañuy toog ba ci yàgg kii mi ngi naan café ba ci yàgg mu tuur mu ne xamoon naa ni man jaara la xool bi mu may xool xamoon naa ni café bi dina tuur kon ñu wattandiku lool bu baax wala dañ koy faral di def ci suñu biir wax te duñ ko bàyyi xel naan lu ma dal yaa ma ko yóbbee déedéet bu ci lu mu bëgg nit ki lu mu bëgg ci defal la bu ci suñu borom subhanahu wa taala àndul du daal di antu kon nañ wattandiku yu mel noonu suñu sukkandikoo ci waxi suñu borom subhanahu wa taala fi suratul yunus daa mel ni Sayda leeral na ko sànq xanaa ñu bamtuwaat ko nee na in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin suñu borom nee na bu dee da ngeen a nekk ñu gëm yàlla da ngeen nekk ku wàkkeerlu ci yàlla te tamit donte ay jullit ngeen ñu waxa dégluwaat suñu waxi jëwriñ jooju di Cheikhuna Ahmadul Xadim Abul Muhammad radiyallahu taala anhu mu wax ci baytam yooyu mu ni xaaluuli yarkan li abwaabi salaatin taxut jawaïsa tu'ni kulla ma xiin fa xultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya ayra al-ilmi wad-din walastu axsa wala arju siwa maliki li annahu jalla yu'ninni wa yujinni Cheikhuna radiyallahu taala anhu
waajuram dafa génn àdduna am benn jour kilifa yi dëkk ba daal di dajaloo xam naa mooy ñi xaw a mel ni Basiru Lo rek daal di xaw a kii tuuti rek ñëw ñoom mbiri àdduna rek moo leen sonal ñu daal di ñëw daal ni Cheikhouna fekk ko mu toog ñu daal di ko yow de est-ce que doo dem nekk ci place bi sa papa nekkoon papaam suñ ko waxee nag moom moo nekkoon ki nga xam ne moom moo daan atteel buur boobu ci jamono jooju kon mën nañoo wax ni président comme que moom lañ xam daal léegi ñu daan ni ko da ngay dem foofu si takkoo moom boo ko defee kon say xéewal lépp dina mat te sa pagetum àdduna maanaam xaalis bi lii lépp daal di nga ko ci am ndax defe nañ ni fii ku xam président donc say mbir du daal di jafe daal waxuma laa ku nekk ak moom ñun nag bés bi dong jaral na ay yow kii mooy ànd ak président ay yow nañ photo wu loolu dong jaral na leen ko kon ñu wattandi ko bu baax waaye Cheikhuna radiyallahu taala anhu moom am na fulla goo xam ne lii la leen tontu mu ne leen man doyloo naa yàlla te wàkkeerlu naa ci yàlla te nekkuma di gërëm lu dul xam-xam ak diine ndax lii waral loolu mooy ragaluma te tiituma lu mooy mbugalum saa boroom ci loolu kese laa wàkkeeru ndax man sama boroom fegal na ma lépp luy lor te koomal na ma te tamit fegal na ma lépp luy lor te koomal na ma te dàqal na ma tam lépp lu may ragal kon foofu da doon tontu buur boobu noonu di ko wax ni man faalewuma dara ragaluma dara lu may mbugalum saa borom kon moom daa wàkkeeru googu mu wàkkeeru ci yàlla moo ko may fit woowu ba mën leen a tontu loolu ñu ñëw ci ñeenteelu point bi nag ñu amoon benn xissa bu doxoon ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak benn arab ñoom xadis bi nag Anas moo ñu ko nettali mu ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am bés mu ànd ak benn arab ñuy dem ba àgg fa ñu jëm xam nga ñoom dañuy taamu ci bu ñuy tukki ay gileem lañuy yor jamono jooju léegi nag ñu àgg ba ci buntu kër gi masalan ñu jugee koñ bi ñëw ba koñam Aysatu fii nii ni fii la ñuy jëm si léegi arab bi daal di jël gileem gi mu mel ni daa laaj yonente bi mu ni ko gileem gi dama ko war a yeew wàkkeelu si yàlla wala dama ko war a bàyyi noonu wàkkeelu si yàlla su ma ko yeewee ma ñëw fekk ñu tekki ko ma xam ni yàllaa ko dogal su ma ko bàyyee tam takkuma ko ma ñëw fekk mu dem ma xam ni yàllaa ko dogal yonent bi daa mel ni dañu ko déedéet da ko tontu mu daan ni ko aqilha tawakkal mu ni ko yeewal gileem di nga doog a wàkkeelu ci yàlla kon nag loolu mooy dëgg wàkkeerlu kon yonent bi sax di ñu fay déggee noonu moom dafa wàkkeerlu woon lool ci yàlla di digle ñun tamit ñu wàkkeerlu ci yàlla bu ñëwee ci juróomeelu point bi nag ndax foofu noonu dañuy yan charte moo war a dox ci kii wàkkeerlu ci yàlla bi ci njëkk mooy tawakkalu alal mushabbi mooy nga wàkkeerlu ci yàlla boole nga wàkkeerlu ci yàlla kese yam ci doo sabablu doo def dara masalan ñun élève toog benn arabisant wala benn élève toog naan waaye xam-xam moom yàllaa ko yor rek ku ko soob la koy jox dëgg la xam-xam yàllaa ko yor waaye boo jugul sabab lu ji defe naa xam-xam boobu pour nga am ko dina jafe wala benn oustaz makam toog fee naan waaye soxna moom yàllaa koy joxe rek bis bu jotee incha allah dina am dëgg la bis bu jotee dina am waaye da ngay jéem a jug sabab lu ji ngir loolu noonu ñu lay mu jéem a ànd beneen bi ci topp mooy tawakkalu alal asbaab mooy nit koo xam ne daa yaakaar ni lépp lu mu am moo ko may boppam di jaayu jàmbaar mel ni Seexuna loo wax rek mu ni waaye sa waay lii moom maa ko liggéey sama ñàkk la dëgg la sa ñàkk la waaye bu si yàlla àndul du dem ndax boo tëjee woon fii sa entreprise dëgg la yaa ci def sa xaalis yaa jël say employé yaa ci jël sa marchandise def ci waaye soo yàlla toogoon mu ni fii kenn du fi jëndee incha allah benn marchandise du fi jóge kon looy def danga ci boole yàlla daal beneen bi nag mooy jamaa baynahuma li gën ci yooyu ñu wax yëpp mooy nga boole ñaar yëpp mooy nga wàkkeerlu ci yàlla te ngay boole di sabablu kon moo gën bu ñëwee ci poñ bu mujj bi nag muy juróom-benneel bi mooy njariñ yi nekk ci wàkkeerlu ci yàlla njariñ yi ci nekk nag bëri na lool waaye dañ ci cité bi nga xam ni moom moo ci ëpp solo te ñun jullit ñëpp moom la ñuy ñaan mooy duxulu janna suñu borom ku wàkkeerlu ci moom day yombal sa dugg àjjana maanaam da ngay ñëw dugg àjjana directement ndax lii firndeel loolu
Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ci xadis mu ni yadxulul janna min al ummati 70,000 bi gayri xisaab wa ala rabbihim yatawakkaluun Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ñuy dugg àjjana ci sama xeet 70 lañ ci 70 personnes lañ ñooñu dañuy dugg àjjana te duñ leen xisaab te yonent bi moom lépp lum la wax incha allah suñu borom dina ko dogal ñun mel ni dañ ko saxaaba yi dañoo dellu laaj ko ni ko Muhammad loolu ñooñu ñan la mu daan leen ni mooy ñi nga xam ni ñoo daan wàkkeeru ci yàlla te daan sabablu nag waxuñu di wàkkeeru ci yàlla rek yam ci dangay wàkkeeru ci yàlla daal di sabablu kon wax ji mel na ni foofu lañ koy daaneelee ndax leeral yi moom bari na loolu suñ bëggee topp yëpp incha allah duñ fi daal di jóge kon ñu daal di santaat Seyda Fanta bu baax leeral yi am na solo lool sax kon ñu leen di ñaanal yàlla defal ñu ak dégg akub topp di leen wax ni wéeru ci yàlla daal lépp loo gis moom am na ci solo te di sabab lu nag di leen jéggalu bu baax ndax lu ci baax ngeen xam ni suñu borom subhanahu wa taala la lu ci dëng ngeen xam ni matadik doomu aadama la kon ñu ngi wàccee foofu suñuy kàddu